ndax Sëriñ Babacar Si góor gu baax la man miinoon naa ko lool yàlla xam na ko waaye góor gu baax la góor gu amul morom la tabarkalla góor gu civilisé la woon maa ngi fàttaliku keroog bi may wax ni nit ñaa ngi maa fàtteloo sama àlluwa dama naan ko te nga koy def guddi mu ni kon sama naafila ma ni ko nga séddale ko keroog Omar Samb mii la ñaan ni ko dooma may tuuti ndox nag dafa góox rek moo tax médecin yi yedd nañ ko ci ni ko ndeke yow doo naan te ci sa âge da nga war di naan ndeke Maodo bind ni nañu wattu naan biir mu nekk la ko coow loo xam ni man mii ma ni fokk nu seet lu tax parce que docteur bi ne ku naanul sa rein yëpp yàqu Maodo ni wattu leen naan bu bare nan seet fu yëf yi jëm moo gën a baax kat ñu ni Maodo ba mu koy wax ci buntu kuy jàng ci école a taxoon waaw ndax bu naanee lu bare dafa jóge ci guddi gi te képp koo xam ne da nga toll ci njàng da nga war a nelaw ba sa yuur réparé bu baax a baax moom daal coow la mujj bare waaye ba tey rek noonu la baax na waaw ñu di ko soow rek Omar Samb mii xam naa bëgg mu naan lu bare tax mu sotti ba weer ba di fees mu di ko xool ba mujj mu ni ko waaw Omar mu ni ko fu maa teg sama tuñ wallaay ndeysaan nun ñëpp nu daanu ci suuf wallaay ndeysaan ndax yiw rek wallaay mu ni ko fu maa teg nag sama tuñ mu ni ko moom genn wàllu weer rek ëpp na ko